السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. بوكيني لاندي نيو ديلن زياره سن مبوك محمد الامين سال لين بي ما في دوغل اك مبوك مي ما غيس ني بيند سيغ عبد الجبار ابن سيرج مرتضى موم لا نبيد من دي ماغي نيان ساكو كين كو نيك نيانالال مكو يالا كوم نيغا خامل سي نون لا كو نيانال داخ لا ما غيني جاك جي رك ubbi sama telephone gis ko deglu ko bam jeex waye mako deglo ci bir deglu gi avant muy jeex ñaanal nako ñaan yu re ñaan yalla yalla na yalla nangu ñaan yoy ndax musuma deg ben xitab ben message bo xamni kako wax andna ci lepp gëna bu ma ci andé ak lepp bu mo don wax non la koy wax ndax lele nit wax anduma ci waxja lele nit wax ma and ci waxja waye bu mo don wax duma ko waxe nonu seigne abdou jabar mi nak bima deglo waxam ji nga xamni matna 16 minutes ak lu top ben mo bu mu yekati rek lol beggon nako wax ben mo bu mu wax rek jappale ni mako wax tay ji buñ ko don jël ci waxam ji bay bo nañ ma jël ci walé ah musuma dégg wax ju téyé ni té woruma ba xam man bu mako don wax dana téyé ni dana dalé ni waye lim wax lépp ma ngi ñaan ñëpp nangul mani li seigne abdou jabbar wax mom la mohammed lamine sall wax tay responsabilité bu mu ci am rek bokku na ci té ma ngi ñaan wax li ñu tassaré ko na mu gëna yaato tay dina ci indi ay commentaire manam baat bu mu yëkëti rek bëgg na ci def audio def ci waxtaan bi nga xamni mom la ci jundji rek xamna fekkona ma ci doon bëgg def waxtaan muy khutba juma yi imam yu bari comprendre ju ko dafa am baat bu ñuy dégg rek dañ nan khutba dafa wara nek actualité abadal abidin khutba juma du actualité dañu jaawale yaronte bi sallallahu alayhi wasallam dafa amone khutba actualité am khutba juma gaay rek dañuy jaawale bu ben actualité musaan am yaronte bi sallallahu alayhi wasallam day yéene wootu woolu ca jakka ja daal di khutba ci actualité bi xew mais khutba juma li tax bokku la khutba actualité khutba juma dafa wara am waalaate manam tay ji ben way bo xamni ci dafa doon khutba juma di wax ci événement yi xew ni de nga mambay ñang Adji Sarr Ousmane Sonko Pastef APR nga xamni khutba bi yépp lool la bu boba buñ ci julé juma ji yaquna waye nak bu fekkenté amna waraté khutba sharti moy sant yalla jul ci yaronte bi sallallahu alayhi wasallam jang ay alquran jang hadith wax lo xamni waraté la tamu gatt nak yaronte bi sallallahu alayhi wasallam aqsirul khutbata واطيل الصلاه قتل لن خطبه تين غوجل جولي وا بو فكان دي اكتواليتي لا تا اكتواليتي بي دا فا لاج خطبه بي غودي نك خلا كون ناني ديف حديث بي كون خطبه جمعه بوكوت خطبه اكتواليتي لول دنجو خام باسكو خطبه جمعه لومو غات بو امي سانت يالا جولي تي يونس صلى الله عليه وسلم ام اي القران ام حديث واخ بن بات بو خامني واراتي لا bu boba lolo khutba juma la te lu tax ñi naan nañ ko wax ci arab comme ni ko yentu di wax sallallahu alayhi wasallam khutba juma djublu wuñ ci nit ñi xam li ngay wax le mais bo khutba jang aya alquran jang hadith sant yalla djul ci yentu sallallahu alayhi wasallam warate kalimat yoy nga wax lolo imam genni yalla da ko yel duggal ko ci xol yi même ko comprendre maana ma la yalla di duggal ci xol bi jalal ko ci cieur nga jëfé ko gaay yi jaawale motax khutba lele nga dem ci ben juma ñu khutba bo xamni fi do xam meeting la do xam conference la do xam lan la waaw koku nañu li seigne abdou jabbar wax manam ben baat bu ci nek rek ben xamna dafa ma gëna mëna teunk mais ben baat bu ci nek rek ab conference la waaw mais khutba juma nañ ko ragné ak khutba actualité lo xew
ngalem khutba ko ci juma ja bo amé ko khulul khutba ko ci juma ja bo am rapper ñewé nga khutba ko ci juma bo am président ñewé nga khutba ko ci juma amna baat yo xamni ci actualité yo xamni kenn waru ko tuddu ci bir juma wa juma warate la jang alquran jang hadith mais li seigne abdou jabbar wax ma dal japp len ni baat bu mu yëkëti rek ma ak mom ñoko and na ci te bu ma don wax non lay wax tay soy bu si bu don wax man na waxam yi man nang ko waye lam don lam wax bu ma don meuna du bako wax ki nak seigne abdou jabbar mi nak lepp lu wax rek japp len lool man mako wax assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh bokk yi ñu delu ci wat ci commentaire ñu don commentaire ci discours seigne abdou jabbar bi muy ay baat yu deggu yu teggu ci xam xam teggu ci yar lim wax ci iriman yi ci minbar yi nga xam ci minbar yi ci lañuy tonto seeni xulo ci lañuy égalé seeni débat ci lañuy leblé ci lañuy fay bor lolu du deug du yoon te du l'islam ndax lélé ngay top actualité ba khutba ci juma wax ca lo xamni ci amna ci juma ji ño xamni ci danaka du tonto rek lañ dul def mer nañ la mer go xamni tay yi bo joge di len jité sen xol nami ndox doxé mën nañu bañ am juma motax khutba juma warate rek ka war don lim wax tim ci ni yunus sallallahu alaihi wasallam dana yable ci ay dekk wala bok ay futuhat yo xamni ci sahaba yi danañ ko ubbé ay dekk yo xamni ay ajam lañ ba duggal fa l'islam mais ñom buñu khutba ci arab lañu khutba tay ñi dañuy deg lakku rewma tay ji sey abdou jabbar mi bu fekkone dafa demone casamance dekk fa wala dekk bo xamni ci ay jola lañ wala mu demone fouta ci dekk yo xamni ci degguñu dara ci wala polar lañ deggu ci sey abdou jabbar deggul polar deggul jola legi nak tay ji mo fa juma jot ñu jital ko parce que fa la dekk ndax dañ nan ko yow abdou jabbar do jité parce que boñu khutbalé ci arab déggu ko té suñu lak wiñu lak li nga xam ci mom lañ dégg yow déggo ko est ce que kon dafa bok ci charte iliman yi juma iliman ji mëna wax ak ñamuy jité sen lak dañ nan dér bok ci charte yi aywa wala kon bu féké lolou bok ci charte yi té juma té khutba juma nit ñi dañu wara xam li ngay wax kon iliman bi seigne abdou jabbar bu khutba ci arab mamu mi xamuñu li wax dara ci arab te li mamu mi deg mom imam bi deg ko legi nan lañu def kon jël khutba est ce que ñu nañ baye khutba bi parce que bu seigne bi khutba ci arab mamu mi deguñu ci dara te li mamu ñu deg seigne bi mom deg ko te war nañ leena jité juma kon bu fekkenté ni khutba juma pour wax pour nit ñi xam li ngay wax la kon nit ñi bu fekkenté ni déggu arab iliman déggul li nit ñi dégg kon est ce que dañu naan jarul khutba kon khutba bi haswa jaru ko te bu boba buñu khutbawul julli gu yaqku mais lutax seigne abdou jabbar bu démé ci dëkk bo xamni lay lak mom déggu ko arab la dégg war fa jité juma est ce que danan man jarul may khutba bu fekente ni ñi ni khutba liñ ci jubb moy pour warate bu fekke dañ ni loolu lañ ci jubb te nit ñi dañu wara dégg warate yi kon iliman bu déggul lakku mamum yi te mamum yi dégguñu arab bu doon loolo kon dañ nan bo iliman bu déggul lakku ñamuy jité dégguñu arab jarul khutba parce que ñi dégguñu li ngay wax te yow déggul li nit ñi dégg kon ñi nan khutba dañ ko war wax ci lak ba nit ki deg koku njum kala waaw parce que yunus sallallahu alayhi wasallam dafa ni miftahu salati takbir wa tahliluha taslim li ubbi julli moy magal yalla waxul allahu akbar magal yalla est ce que boy jul da ngay nan allahu akbar yalla aji magala dedet da nga ci arab parce que l'islam lañu tabaxé langue arab li seen mi wax batay ci bid'ah manam gaay yi dañuy wax ni bid'a hasana amul mom kay daga nan du bid'a
wala bo ne bida rek nel seyya koku njumti gënu ko reey ba yaakar na ni ñom sax dem nañ ba bëgg ci delu gannaaw xamuñu ñuy def lool nak ci gattal dafa ma ci waxtaan wu yaatu yeenti bi sallallahu alayhi wasallam ci bopam dafa sunnal bida hasana manam bida hasana bo gis rek sunna la ndax moni man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawm al-qiyamah ومن سن سنة سيئة فعليه وزرها ووزر من عمل بها إلى يوم القيامة ولا نغا خام سي نون لاكو اندي تي يران روايه واي يران لي مبغا فوفو دا فا ني كوب دا فا بغا خني كو فنت غيسغا دي كو خام ني دا فا سنال سنة سو رافيت دا فا ديفار كو خام ني دا فا فير دا فا فنت سنة سو رافيت دا نا ام تيابا جا اك تيابا كوكو ديف لوتاخ كيرن كا ديف كو مو ام تي تيابا باسكو موكو فنت waye kep ko xamni dafa fent sunna su ñaaw dana ci am bakkar moko ko def lutax mu ci am bakkar parce que moko fent kon yaronte bi sallallahu alayhi wasallam sunnal na bid'a hasana ñu ko diglu baxa bax gaay nak pour wax bobu ni mu dalé ci sen kaw nga xamni hadith bi moy tektale ni moy indi tosanal tariqa yi legi nak ñu dal ni man sanna limuy firi moy ko xamni dafa bessal ñun leen waaw d'accord buñ ko firé non nak kon dañuy dag hadith bi bu fekke dañ ko firé ni kep ku bessal kon lolu moy yaronte bi dafa am sunna hasana ak sunna sayya ñom dañ ko firé man sanna moy man jaddada kon ñom lolu boko ko firé da nga nan yonenti bi dafa amone sallallahu alaihi wasallam hasana ak sunna sayya muy nak kep ku besal sunna hasana da ngay am tiyaba ku besal sunna sayya da ngay am bakkar lolou moy bu fekke dañ ko fi sanna dañ ko fi re ab xatch lañ ab sunna besal ko lolou motax buñ ko fi re lolou ba pare da nga len gis xola bu ngeen sété kep ku bok ci ñom wahabisti ñom ñi weddi nit yalla yi kep ku bok ci ñom buy jang hadith bi ndial genn wal gui lay jang da ngeen len degulé da ñaan man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawm al-qiyamah fa lañ koy yamalé parce que buñu continuer hadith bi firi gën ko firi won sanna ni moy firi bessal da yaqku modda da ngay ko ci deg xolal dug len ci internet bi ngeen deg ñom buñu jang hadith bi wala ngeen degu sen conférence man sanna sunnatan hasanatan falo ajruha wa ajru man amila biha ila yawm al-qiyamah legi nak sanna ñu firé ko bessal dedet man sanna moy man wadaa sunnatan ko xamni dafa fent ab sunna muy ab tariqa ay nit nek di ci jaamu yalla nga xamni lepp day delu watti alquran ak sunna lolou moy sunna hasana bu boba da nga ci am tiyaba ka nga xamni si mo la ci top da ci am tiyaba bude bu fekente ni ñom dañu firé ni bid'a moy lu fi yëneenti bi bayyi wul woon sallallahu alaihi wasallam ñom non lañ ko firé mi joom nañ yëneenti sallallahu alaihi wasallam bayyi wu fi woon salatu tarawih sallallahu alaihi wasallam bayyi wu fi salatu tarawih ñu diko def mbolo ci jakam ja wala ñi ko def ci masjidul haram yëneenti sallallahu bayyi wu ko fi woon pourtant ñi ngui koy def lu tax sayyidina umar ibn khattab ni ni'mat al-bid'ah hadhihi parce que manam gannaaw yaronte bi la mais amna ciosan manam nafila amna ciosan ko def ko mbolo julit ñep ando def ko muni ni'mat al-bid'ah hadhihi waaw khunut ci tarawih kunul ci witr ci buñuy safa witr ci tarawih kunul bobu ñuy xunul ba yoonte sallallahu alayhi wasallam bayiwuko fon sahaba yi bayiwuñ ko fon di julli ci radio lutax ñuy tek radio nga xamni ci fo taxaw micro fek la fa amul won ci jamono yoonte sallallahu alayhi wasallam koku bidaala wut ben mbolo mo xamni ñoy bind kamili
داني سار بي مو جيتو تك سار بي تيغوتي سار بي تيغوتي امولون تي جامانو يونتي صلى الله عليه وسلم القران كين تومبو كو وون تي جامانو يونتي صلى الله عليه وسلم امولون تومبو امول تي تومبو تي جامانو يونتي امول تومبو جين جامانو صحابه القران كين ماسكو وون كين ماسكو وون لو تخ تي بير كامل ني بنان في لا لي ثمن لا لي ربع لا لي نصف لا لي وقف لا وقف حسن لي وقف كافي لول امول وون تي جامانو يونتي بي صلى الله عليه وسلم ساروي في ريم في لا كوماس ساروي بيتي تاغو بي بيتي تاغو لغي تحزيب القران لي موي حزب سانغام لي موي حزب خاج القران ديف يوي ييب تا لول ني نكوي ديف بارينا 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 بو ديمي ماك تي اجي ليب اي بدع لا لو خامسي امول وون تي جامانا يونتي صلى الله عليه وسلم واي ليب داي دوج تي بدع حسنه كون بدع حسنه يرنتي صلى الله عليه وسلم موكو سنال من سن مبولمي دال ماغ لين دي نيان كوي ديغتي نيوني ني جان حديث لي داغي غيس من سن سنه حسنه فلو اجلا واجل ما عمل بها الى يوم القيامه لول لا نيوخ يامتا باسكو بوني كونتيني داني دانو ليل بو بغي فيريكو با بري ام نيك سي جام نا داغ نان يرنتي بي نينا كيب كو فنت سنه سو رافت لان موي سنه سو رافت ñuni ta dañu am tariqa muridiyya tariqa bi kat seigne touba moko fi indi pour nit ñi jaar ci mëna jëfëndiko alquran ak hadith kay leen ma jité leen ñu won ma won leen nañ lay lan lay jëfëndiko alquran ak hadith légui nak ku ca jaar nga ci tariqa bobu ku jadd nak day ba paré nan man ni murid la au lieu que ñuni oleek ñu ko ñu wéddi tariika bi nañ ni ki lim def du ni ishaatiyan radiyallahu an indi fi ab tariika ini tariika jeel ko ci yaronte bi sallallahu alayhi wasallam ni ni lañuy andono jëfëndiko alquran jëfëndiko hadith fi aya alquran fi hadith ni ni lañ koy defé am ñuko ci top ñaka ci top ñom ño nek ci tariika tijaniya bu ñu gisé kenn ku jadd nak wénen yoon bu ñu tijaniya nañ wax ni koko lam def du alquran du sunna ke ni ñu indi nak indi ay geew wusifa indi ay hadratu juma lolu ndax wusifa dañ fay tuddu cheikh amadou tidiane cherif ndax bo demé jumaay touba bu ñuy kabar dañ ñaan seigne touba aji magla est ce que bo demé ndiassane lolu moy am ci qadiriyya est ce que bo demé fen lolu fa am dedet kon lolu manam dañu sunnal sunna su rafet wa kon ñom nak dañu joom ñom dañ nan ima la hasana wa ima la bid'ata ko ko joom te reey reey la waaw li señ bi waxi ni ñom dañ nan kullu bid'atin dalala ba tax lepp luñu xamul rek dal ni lolu joom te la bu fekente ni lu yonenti bi sallallahu alayhi wasallam digle won tuddu ko wala mu def ko ñu gis ko rek bid'ala ko ko bu boba kon duñu di jëfëndiko dara ci diini ci waye nak da fay delu wat ci seen ñak digg arab manam ñom luxa deug lañ xamul wax bobu mi dekk commencé arab sew te wa arab sew ñom ay arab lañ mi deggu ñu arab xam nga kullu dafa am luñu wax kullu istighraqiyya ak luñu wax kullu shumuliyya lool amna ci lak yeb da nga nan ah tay jii day le magal touba bo demé tayji bo demé jilir de kenn desufa wala nga tayji day bo demé dekk sangam kenn desufa ñepp dem nañ touba dekk sangam dem kenn dem fa ñepp dem nañ tawante gam ka te pourtant amna ñu fa nek mais kullu istighraq ya dafa istighraq al ba'd ñepp la istighraq bay ñi ci dess xam nga ben alquran dafa ni فلما رأوه عارضا مستقبل أوليتهم قالوا هذا عارض ممطرنا بل هو ما استعجلتم به ريح فيها عذاب أليم خلوا يا الله تدمر كل شيء بأمر ربها تدمر كل شيء نينا نجلاول ينتي على هود بيا على إندي ولا شيء نكم نينا نجلاول بقول بمدك دفع على كذب كبرنا جرب يانغفا نجم ينتي على
ñi gëm yëneenti yalla xoot ñanga fa kër ya nga fa mais bu ne tudam bi no kullu shay'in bi amri rabbiha moy lepp koku li ñu kullu al istighraqiya ben way kat dafa ni kullu al hawadisi mabdaaha min an nazar wa mu'dham an nar min mustasghar al shar dafa ni dafa bëgg wax ni njaalo xol njaalo kep la bëgg wax ni mi commencé ci xol muni kullul hawadisi xew xew yeb mi ngi joge ci xol te njaalo kep la bëgg wax lool moy kul al istighraqiya kul shumuliya nak moy kul nafsin dha'iqatul maut kul shay'in halik yoy dañ wax kul al shumul dafa am kul bo xamni tastaghiq al ba'd am bo xamni si tasmal kul legui nak kul bid'atin dalala istighraqiya la kul bid'atin kul bid'atin la asla laha fi shar'i lol liñ wax dalala tayji ñi dañu andu di wazifa def ab jew ñi ñi bid'ala dañ nañ dedet halqatu dhikr day xam ngeen ko xana ñi ni waaw ñi ayo halqatu dhikr yo legui salatu ala nabi ndax bid'ala inna allaha wa malaikatahu yusallu ala nabi istighfar ndax bid'ala fa qultu astaghfir rabbakum minhu kan ghafara la ilaha illa allah ndax bid'ala fa alam annahu la ilaha illa allah kun budé ci halqa bi la amna ayo budé mbolo mu andano diko def nak yantib salatu dafa ni la an aq'uda مع قوم يذكرون الله من بعد صلاة الغداة إلى طلوع الشمس خير لي من أن أعتق أربعة من ولد إسماعيل توك تي مbolo mo xamni dañuy andano di tudd yalla gëna biñ julle suba ba jant bi feng tok ak ñom moma gëna gorel ñent jam mais mbolo nan lay lolu fan nga koy amé ben mu nek mbolo mu andando di wazifa wala mbolo mu ando di jël ay qasaid serigne touba diko jang wala ñu jël mbolo bo xam dañ ando di zikr di tuddu yal lolu mom la ci yaronte bi sallallahu alayhi wasallam djul legi kon ana bid'a bax kon seen ñak xam ak seen ñak tek lugha arabiy bi nga xam ci mom lañuy tuddo mo waral yépp waaw amna buma faté won sax bi muy wax ci affaire khutba bi manam seigne abdou jabar ni na gaay dañuy wax nan li tax ni wara khutba ci lak ba nit ñi deg wa ma asna min rasul illa bi lisan qawmihi subhanallah manam ñi muntahal jahala rir gu fokk nga am rir ak ñak xam ak ñak deg gu landi soga jël ay bobu diko indi fi ndax lan xolal bu ne wa ma lolu limi firi moy yonentu bu nek manke yoni ci lamiñu ña nga xamni si ñoon ci ñooñu la ko yonni mais kon yeenti sallallahu alayhi wasallam arab la won arab la mus di wax musta wax wolof musta wax jola musta wax polar ni neen nak deg na lak yeb waye kon yeenti sallallahu alayhi wasallam arab la won di wax arab kon ñun bokku ñu ci yeenti bi manam lolu boko waxe moy kon ñun wolof ñun jola ñun sereer ñun polar ñun yeren lak kon bokkuñ ci ñeñante bi yeen parce que sunu lamiñ ak sunu lak bokkut ak la nga xamni si mom la yeen sallallahu alayhi wasallam deg kon batu ma asna min rasul illa bi lisan qawmi diko firé ni dañu wara khutba ci lak budul dañu wara khutba ci lak ba nit ñi deg ko ñum dara ñum te gënu ko reey ba paré tim xol ak juma jo xamni manam juroomi témi nit ñanga ca bulé ci sénégal mais man buma fek juma jumay julle dama nan nañu khutba ci polar parce que man hal polar la oumar sey nañu khutba ci wolof ken nañu khutba ci sere ki mi ras yepp nga fa bo len forcer ni yeen ke dig ngeen wolof ci wolof lañuy khutba indil nga len ab racisme dañ nan deug kon nañu khutba ci mu indi ab polémique indi ab problème waaw indi ab problème ke khutba duglu wuñ ci ñu waxat ko pour nit ñi dégg lañuy wax délé parce que bu doon lolo kon kay dañ nan nañ julli juma ba paré dogu khutba té buñ ko défé julli yaqku lutax mu ñu juma dogu khutba parce que xolal buñ né buñ kabaré
julli juma ba pare iliman djuk khutba comme niñ koy def ci ci eid juma ga yakuna parce que dañu amul khutba mais bu fekke warate rek moko taxaw djuk kon kay def ko bu gëna buñ julle ba pare mo gëj parce que amna ñoo xam ci dañuy dare dañuy yexé ñew bu ko defé ñepp fekke ko mu doon lolo ay wa bu doon pour warate rek la est-ce que iliman mën na taxaw khutba khutba gi yépp baña tok ben yoon julli gi yakku lu ci indi togaay bi lu ci indi taxaw tok djuk taxaw bu fekke ñeen pour waata waata rek la iliman na tok li daal khutba na tok khutba bu boba kenn duko jappé ab khutba bu fekke ñeen pour waata rek la iliman est ce que mën na té ñew qabla zawal bobu zawal jëtugul iliman khutba zawal dugg ci ñu nodd julli juma buñ ko defé julli gi yaq xana du waata rek waaw koku ay ñumte la yo xamni si ñi xamul rek ñokoy wax waaw limu wax timni limu wax ci mu lu ëpp il gëna am importance ci limu wax bokk na ci li gëna am lepp am ma importance sax mais li ci ëpp importance moy limu wax manam ñi nga xam dañu amone ay sëriñ am ay tariqa am ay wayjur am ay xarit am ay wulray manam seen leader politique tax ñu bayyi seen tariqa man amna mak ko xamni mak la fiñ toll ni juroom ñaar fukki atam war na ko passé wa xamal na ma niwa neena mom bayina tariqa yeb te xol ci neena alhaji abdou aziz si moko mayon werd waye mom genn na ci tariqa ci am mak ndax lan parce que neena lutax serigne ci waxuñu Macky Sall deug wa neena serigne cipp dañu andando and ak Macky Sall te gis na ni diina yi tariqa yi ñoko yak xolal ku dem ba am juroom ñaar fukki at dem juroom ñet fukki at ab leader politique tax muy soga muy xamni tariqa dañuy yak nga xamni kon dara la setiko te yenenbi sallallahu alayhi wasallam dafa ni sama xet bo xasse am juroom ñet fukki at retraite nga mu dem bay bëgg retraite ci islam neena genn bayina tariqa yeb wa bayina tariqa li seigne abdou jabbar wax man mom lay wax est ce que ñi jar nañ ko kenn ku nek ci ñom sa bop ngay bayal tol lolou seigne abbas waxon ci wala falam ku nek ci ñom sa bop ngay bayal tol waye du yalla ci wër xepil xol waaw li moy li fi am manam amul kenn ko xamni ne nga jox len ma rew mi pour defal rew mi motax dedet ñi and ak yow andu ñok yow ndax ya mëna defal rew ñi la contre le ndax mëno defal rew mi ñi and ak yow dañu and ak yow ngir bo toge ñu falu wala seeni bokku falu kep fiñ koy xamé moy tay ji président la téléphone bi sonné won tay ji Macky Sall kumu ministre bu mu fi wacce wala mu kum fi dak nga la dem ci benen parti kum fi dak nga dem ci benen parti wa lool rek tay ji manam benen opposition bet ku ci xolok kenn gedd dal dem lolou nga xamni est ce que lolou jarna nga ñak sa ko xam si moy mo doon sa gidd ci walu dine l'islam adina bi day jeex politique bi jeex vote yi jeex han alakhir def fi ki nga andalon ci walu alakhira nan nga ko meuna baye ndax ko xamni si ci walu adina la tay ji même bu fekente ni serigne bi ci bopam dafa dem and ak etat même serigne khalif ci nono yeb buñu andi dem and ak etat faral ko mais wurtu tax ngeen baye len parce que ñom fi ñom li ngeen and ak ñom da ngeen ko ni mom ba aljana te ki nga xamni si da ngeen baye serigne top ko fan la len jëli lu len manam limu bu fekke defal na len lepp adna ak li ci biiram lañ lay defal ta lañ am lay def te dir ba ci bopam dir bu gatt lay doon bu mandam jeexé mu wacc yeen ngeen waccal parce que ku falu bu mandam jeexé même bu fekke dem na mandam yépp mu jeexal ko buy wacc ngay wacc la nga ci amone tay xol tay ji politiciens yeuf nekkon yeuf amone ay ndongon ndomba tan ana ñu tay ji ñi magat nañ ñi faatu nañ ñi fo lekku nañ wa kon motax li ci abdou jabbar wax ni kon ñoo jaruñu ko parce que sen bop lañ fi yow da ngay jël sa diiné nga jaay sa diiné jox len ko ëlëk ci bir ñu and ak lu lepp da disparaître
sanni lu fele nga ñak sa diine wa amna ci bu lo xamni tim waxon nako ci sama point de presse ba manam yak gi ñi yak ala lu jaamur man sama problème moy ñom lan lañ tuddé victoire nit ci sénégalais lan lañ tuddé victoire parce que waxon na leen ni ñaar ñuy bëri kañ lañ nane diiw mo am victoire moy ke fété kaw wax nañ dëgg bu ñëw équipe sangam ci football mo am victoire parce que mo ëppul ay bi yum duggal tay ji dañuy rawanté ke jitu raw dañ nane ki mom moy am victoire bi mais mbol ñaari mbolo yuy jamarlo ñaari mbolo yuy jamarlo am ci mbolo mo xamni si dañu dem lak ay keuru jambour tej ay tabaxu jambour yak marchandise jambour lak ay auto jambour yoy yep def nañ ko dal ni nak ño gagné parce que lan rew mi takna parce que rew mo xamni bu takké rew mu tak té ay alalu jambour ño xamni seen yonéku ci mo tak wala alalu rew mi nga xamni yeen ñi bëgg jité rew mi yena ko fi bëgg fekk yeen dañ ñom dañ dafa am ño xam ñi yaq dañ ñun dañu bëgg jité sénégal jité rew mi suñu mbolo mom lañ bëgg mu jité rew mi kon buñu talé dëkk bi alalu ñi bëgg jité lañuy tal wala alalu liñ bëgg jité ben ñu tal alalu ñi bëgg jité wala ñu tal alalu liñ bëgg jité lan lañ bëgg jité sénégal ay wa lak nañ auto yi xam sénégal ko lak nañ ay service yo xam sénégal ko mom lak nañ ay matériel yo xam sénégal ko mom té li ñuy lak diko yakaté mom lañ bëgg jité ci wala bok lak ñu alalu état bi ñangay lak marché di lak ay cantine di tal ay auto jambour mais ñi ñuy lak seen alal ñom lañ bëgg jité kon légui nan lañuy talé dëkk bi ba paré dañ ni gagné nañ nan ba paré tim dafa am ben wax bo xamni amna sax ñu nan hadith la waye waxu arab la rek mais amna ñu nan hadith la dañu ni denk dafa ni pontu lutax nga dima bënn luma jotté yow nga dima bënn ba nga dima bënn pontu ñiko waxal ak ki may daj waaw qala al khashab lil mismari lima shaqaqtani qala sal man yafruqni lu tax nga ni ma bënn yow pont muni pont niko waxal ak marto mi may daj kon bu problème amé bañ ni dëkk ba ngi tak dañ nan kan mo tal dëkk bi kan mo génné baax bo xamni si mo tal dëkk bi buñ xamé kan la ñu ni yow ya tal dëkk bi kan mo jëf jo xamni day tal dëkk bi ñu ni diiw la ñu ni koku mo tal dëkk bi wa tay ji ben xalé bu dik ni papam tay da nga ñuy rayal xar tok defal ñuko misu ñu réré ko lutul lolu manam bu lu lolu dañuy tal kër gi papa ji defuko xalé yey tal kër gi dañ nan bu len tal kër gi waye do ni papa ji dédé rayal len xar papa tay kat dang may jox dañ ñi dox nangam ci xaaliss wala ñu tal kër gi papa ji joxewuko xalé yi di tal kër ñi papa ji toj mais dañ ci raak wax ji dañ sétane wax ci bu baxa damay delsiwat ci li seigne abdou jabbar waxone ci manam imam yi ak sen khutba yi yene ngi fateliko ndegeni daw iliman bu fi khutba rek affaire gor jigen ngay wax gor jigen ñum aramé gor jigen dañ leen wara ray manam jamono manam ña defon gor jigen yalla dafa wal beuti souf ci la faré won kaw faré souf imam yépp ci lañuy khutba mais légui lutax ñu bayiko lutax élection législative ak locale yu ko jitu jall rek ñu dal tek ni affaire gor jigen té ñepp ci lañ dal khutba mel nak gor jigen kep ab miru gor jigen kep mo aram légui nak lutax ñu tek ko ci souf parce que gor jigen nam aramé won dafa gëna day gëna bon rek day gëna aram mais lutax ñu jek rek dal ko yëkk dal koy daanel té gor jigen mi nga xamni ci te fuñ ko tubu san tuddi ci seen minbar yi dañ dal ci ko régime bi te
régime bi amna yumu daganal yo xamni si teggu ci ben daan digeen ñangi jaay seen bop ñi ngi jaay sangara ñi ngi daganal nga ubbi ëng sa boîte de nuit de nga wax manam yu aram yu ne riba bi lepp mi fi té manam état da ko légaliser ni kum neex def da ko légaliser kum neex def ko ñu bayyi fa yoy yep ñew ci mbir goor jigen té goor jigen ngor jigen bon gi mu bon té état té motax état tek ci ay daan té pourtant waru ju wona tek ay daan sénégal pays laïque la kum neexon ni nga xam si non la lay nexé nga ni dama bëgg nek ab julit mu neex la ngay dama bëgg nek tidiane wala ma bëgg nek mouride non nga am sañ sañ dama bëgg nek franc-maçon non nga amé sañ sañ dama bëgg nek goor jigen non nga amé sañ sañ dama bëgg jaay sama bop sañ sañ bobu nga am mais lutax nak goor jigen nak nit dem tek ci ay daan ci article 319 kep xola goor jigen kep lañ ci tek ay daan ñi ni kon nañ yok daan yi mais yi nga xam ci amul ben daan ñu bayiko fa ñi nañ yok daan yi manam seen minbar yi seen khutba yi dem fexé ba nax khalifa jenero yi signé lo len lo xam ci xamuñu lañ signé lan la parce que dañ ni len rek dañ fi bëgg di jëlé goor jigen signé len wa lolu politique la ay discours politique la yi doon mëna ci juma yi comme élection yoy passé na dañ koy dëncat ba yeen élection ñu ñu yar ko yëkëti wat mais ñi ngi xamal ñi xamalat ñëpp comme niñ ko xamalé won daaw ni goor jigen affaireu goor jigen mbon gi fayen ko tak état bi tek nak état bi tak nako fa ndax lan parce que état légaliser na jigen di jaay bopam légaliser jigen nuru lu goor lolou dagan na waye nak légaliser wul tek na ay daan yu metti ni kep ko xamni si da nga sey sa morom goor yow goor ki wala ku jigen ku sey morom jigenam nagn ko tek ben at ba juromi ati kasso mi doyna man ñam ci nga xamni si amul daan ñu nek ñi wax ca mais kenn musuma deg iliman bu khutba bay wax ci jaayum sangara bi bay wax ci jigen ni jaay sen bop dedet affaire ngor jigen lañ doon wax tegaat nañ ko ci suuf waye nak ba legi nam bané won lay bané ba legi mi ngi bon waaw li ñi yok batay ci li seigne abdou jabbar waxon ci ni gaani ñi wax naan serigne ci dañoo nopi dañoo ni pat pataral li tax ñu naan serigne li tax ñi ngañ ni nopi serigne ci lañ bëgg serigne ci wax ko moy na serigne ci ñew and ak ñom dal ci ko président de la république te serigne ci ñak xam lu ñuy wax rek motax ñu nopi parce que ñom bu fekkente ni dañu ñew di wax sen aqullahi ta'ala lam wax lañ wax depo li ñu bëgg ñom ñu ni eskay ki moy borom xam xam bi ki mom mo fu wutu maam bu serigne ci waxe lo xamni si ak deug la go xamni wuté na ñom dal ci sen kaw ñu saga ko ñom dañ lay saga rek dañ lay xass wala ñu tagg la légi nak amna ci yenn sëriñ yo xamni nak ñëmé wuñ saga yoyu té saga kenn ñëmé wu ko kenn ñëmé wu nañ kenn bëgg ko mais amna ño xamni pour daw ku leen wax lu ñaaw dañu wëlbati ku dem and ak ñinga xamni ñoy saga ndax dégg na ci kenn ko xamni néna Macky Sall bu ko doon neex affaire bi fay bu ko doon neex muy problème bi di jeex fitné bu ko neex muy jeex mais lor ñaari président de la république bo xamni si ñaari doomi rewam dañu portenté plainte xulo wara dem ci yoon am procès ñi wara sét kan mo nekk ci deug te demaguñ ci tribunal ba attéguñ légui ñi ni président de la république problème bi di am tép boko bu la neexon problème jeex parce que ya boko annuler mu jeex te mais ken atégul porter plainte di xaar liñu ko tuumal ñi indil ko ay firne mu tok di xaar fitna am ci digënté bi te ken atégul ñi président de la république annuler le procès bi
boko day annuler rek fitna ci jeex mais kon bu boba président de la république mandoul parce que fekk na kuñu togn mu am luko nakari ba dem porter plainte ni nañ ma fajal sama touma giñ ma toumal nañ ma daggal sama rangone ki togn na ma ki saga na ma porter plainte goge porel problème am ci ni le président da ngay annuler procès bi boko annuler jamm dem est ce que boko annuler jammam même boko annuler jammam iman président la togn na parce que ni ñu sétlu wuñ wax ji wa bu fekente ni lool lañ bëgg serigne ci wax wax ko serigne sa nopi baña wax ni pat duggu sa xalwa wala nga teju wala nga baña wax ci réseaux sociaux baña bel ne mohammed lamine sall ñoñe ñoyey wa man nak duma wax mukkuni kenn togn duma ko mësa wax duma ni diw na dem wuyji parce que mo togn abadal abidina xawma ci dara ala ko ngand mel ndigam yandaay mais duma ni président de la république rek weñaral loxo ki weñaral loxo ateka gi weñar ki porter won plainte ñu annuler procès bi ndax jamm am est ce que lolu moy indi jamm wa koku njumti gu reere njumti gënu ko reey te bokk yi lolu mo waral serigne ci bare nak indi nañu seen aya alquran yo xamni ci xamuñu fañ nañ ko jëlé indi ay deggin yo xamni xamuñu fañ lañ ko jëlé deg na kenn ko xamni ci pour bañ ko saga bañ ko wax lu ko nakari mom neena manam manifester biñu manifester wala ñen ñi dem attaquer manam par exemple ñen ñi dem attaquer manam pour manifester bay pet bitigi lak auto yi tal dekk bi lolu alquran moko wax dal di indi ben aya bo xamni si wa in ta'ifatan min almu'minin qatalu fa aslihu baynahuma fa in baghat ihdahuma 'ala al-ukhra fa qatil allati tabghi xam nga manam alquran dafa wax ni ñaari kurel ci julit ni buñu dé histoire na ngeen yewenal seen digënté ngeen attelé waye bu fekkenté nak benn kurel ba togn xex leen ak mom mais kan mo wara atté atté ké loolu yalla mi ngi koy wax ak atté ka di waxul ñepp dé dafa ni ay kurel buñu dé xex yeen ñi ni lenk atté bi yewenal leen ba paré té même bo démé police bo démé gendarmerie bala ñi def benn procès verbal dañu jëk défaré ba paré buñu défaré djubo amul nak yalla def sen procès verbal yone tribunal mais buñ police bu mëne djubal day djubalé gendarmerie bu mëne djubal day djubal parce que ñom lañ ko denk ñom nak ay bi ñu firé ko ni mol yeen julit ñep andolé ngeen def kon pëcc xoam bi ba paré ci kan mo war ni kan moy atté bani ki mo togn agaguñ ca légui benn kurel bi nga xamni mom parce que kurel bi da ngay japp dañ la togn kurel bu ne japp nga dañ la togn wa kon lo ndax alquran dina digel ni kon yeen and no len ngeen xex dedet dafa ni yeen atté kat yi defere len digeenti ñaari kurel yi xulo bu fekkene dina jim ngeen defere ngeen xol kan mo togn ka togn nak bu fekkene tani nanguula jegulu nanguul ay toñam yeen atté kat yi dal len ci kawam atté kat yi du jage ni ñom procureur ak président tribunal ak juge yi ñoy dem jël seen ngannaay wala jël seen meunata di deret ñomit am nañ ay jumtuway ñan ñoy seen jumtuway police gendarmerie ñom lañ nane ñun kat atté nañ li dem len ngeen def li ñen wax ñom nak ñuni dagan na seen courrier bi andando dem xex ko te kat xex bi moy lan moy xex bi lak ay auto ño xamni seen yoon neeku ci viole ay bitigu jambour yo xamni seen yoon neeku ci lak ay keur yo xamni ci seen yoon neeku ci wa koku ndum te gënu ko reey te liko waral yépp moy li indi yépp moy seri ci bañ ku len saga te kenn bëggul ku la saga daw lolu ba tax ñu jël ay alquran ñaan wa in ta'ifatan min al-mu'minin naqtatu fa aslihu baynahuma fa in baghat ihdahuma 'ala al-ukhra fa qatil lati tabghi koku niñ ko deg ay bi du nono ñum ci la degna it kuni
projet bi bu tolok bu tombe ak koor manam alkhamis le 30 biñ wax ni ci lañuy atté ci lañuy yobbu projet bi nenañ bu kenn wor setal ma li nenañ bu kenn wor parce que kérok badar koor la won te kenn worul won mi xol ni muy lekkeli li badar ñu don attaquer ay julit ñoo don attaquer ay yéfer attaquer ci ndigalal yalla ak ndigalal yonnati bi sallallahu alayhi wa sallam manam kurelu julit ak kurelu yéfer ñoo don xex tayit xexu ñu won parce que kan mo am deug dedet dañ don attaquer pour ñom ñu dugg ci diinul islam dugg ci diinul islam lool lañ leen don doye mais ñi ay julit lañu ni dulen xex xex bo xam ci jaadul manam ñinga xam ci ñoy manifester di xex ci wéru koor ñoy bakkar bañu amone ba wéru ko dugg segul wéru ko dañuy gëna am bakkar manam kon wéru koor yu kep ko xam ni manifestation motax woro manam bakkar yi ngay dajale moy bari parce que bis bobu dang ko wara fay ba pare kafara mu dess benen kafar gi moy lan moy yalla ci budul koor mo gëna woyef moy yalla ci bir koor lak alalu jambur diko xexé ko xamni yegul ni ci amna alal ji bu fekke Macky Sall lañuy xexal borom bitik biñ tal bitigam Macky Sall xamuko xamul Macky Sall fam jele bitigam bi Macky Sall yeguko kiñ tal otom Macky Sall yegul ni ki amna auto bi koka yoram nekul xamul sax lu xew ni tal ci ay auto jambal lak ci ay keur jambal ba fa dal di yekkati sen loxo ni am nañ victoire ño gagné koku ñoom deugul ko reuy ñaan yalla may deg ak top